Adila moo leen may bii. bii nag benn waaju bëri dosé moo invité gelam restaurant tu vas voir gis nga fii restaurant bi gën a chic ci Sénégal fii la. Wow. C'est menu vraiment voilà au top quoi. Tey j'ai hâte. xoolal restaurant 5 étoiles la indi attention. yow doo como. ah ouais kan mooy como dina ànd ak yow toi aussi. togal. Merci. voilà. waaye problème am na de bu fourchette te xaw ma ndax 1 la ñuy wax wala une fourchette une fourchette non une pourtant ñaar yëpp jekk na de. garçon s'il vous plaît 2 fourchettes s'il vous plaît. ah merci non yóbbul bi baax. waaw gis ngeen xoolal fi ma dëkk xam ngeen ne fi yànj na waaw man maay sëriñ man lépp xam lépp di def lépp si wàllu dëkkuwaay laa gën a aay tey nag laa leen di wax sama secret Ali laa la tudd ñoo dàq ci wàllu immobilier gis nga lii di terrain ak kër ñoo ci mën te sax loo ci xamul temps yi lancé nañ projet bees bu tudd Maxaliya ay résidence yu yànj bu ñu leen rëcc déedéet bul ma fay demal ba gisal sa bopp li ma la wax soo paree ñëwaat. mais yow li tax nga laaj ko 2 fourchettes. yow tu poses trop de questions mange rek et tais-toi. da nga bëgg ree ba tas fekk si ma Twitter su boobaa di nga tas ba ree bësal j'aime abonneel commenteel bind wala vocal téléchargel application bi lii daal da ngay tas ba ree